أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. صابر بن خان صابر بن خان jigéen ñi kat am na ñàkk ci góor ñi yoo xam ne góor yi leen ko ameel comme ni nga xamee ne góor ñi itam am nañ xàq yoo xam ne jigéen ñi leen ko ameel waaye nag yàlla moo dogal daraja la yàlla jox góor ci kaw jigéen ndax yàlla moom aji not ju nguuram la waaye aji xarañ ci njëfteefam la itam yàlla ngi digal doomu aadama bi nag ñaari weer dencante nañu rafetal ak kàndoo ci seen diggante. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne jigéen ñi kat nee na laa xayra fi nisaa wala sabra anhunna jigéen ñi yiw nekkut ci waaye kenn it mëntu muñu walis lee waxit ne gisuma waaye manqué ci xel ñoo xam ne gën nañoo mën a gëlëmal xolob góor ci jigéen de koo xam ne ku manqué ci xel la te dàq mën a gëlëmal xolob góor mën a gisu kenn ku mel ne jigéen ci loolu mën a kon nag na ngeen a ànd ak ñoom ci njëkk waaye na ngeen di diisoo ak ñoom ndax diisoo ju bokk na ci rafet ak kàndoo waaye nag na ngeen di wuuteeg ñoom ci lu bari ndax ñoom seeni xel dafa manqué saa woo xamee ne xelal nañ la loo xam ne gis nga ne loola kat xam na lu ko gën a mat rek jàngal jëm ca loola te bàyyi xelaatam waaye nag nañ ko diisu de am na benn waaye ci jamonoy lenn ci anbiyaa yi luy takkala na jigéen ñi seen xel lu manqué la benn waaye ci jamonoy lenn ci ay ambiyaawu dafa sàkkoon ci yónnentu jamonoom na ko mu ñaanal ko yàlla yàlla daal di wax yu yónnentu ba na ko waxal sa ndaw lii di la ñaanloo yàlla na ko nangul naa ko ñetti ñaan yoo xam ne danaa ci faj aajoom ñetti ñaan yooyu nag moom mooy tànn yan ñetti mbir moo ko ëppal solo mu tànn ko ma may ko di ko anbiyaa bi wax loolu mu ne ko négal ba ma dem diisu sama soxna ba noppi mu daal di ñëw diisu soxna am na ko man kat dem naa ci yónnent bi doon bëgg mu ñaanal ma yàlla waaye yàlla wax na ko naa tànn ñetti xaajo mu fajal ma ko ma ne woon nag bala maa tànn benn xaajo naa ñëw fii ci yow wax la ko diisoo si ak yow ba xam li secret waaw soxna si daal di na ko man de lu ma xalaat mooy xaajo bu njëkk man moom na ma def ma gën a rafet ci jigéeni àddina yëpp waaw mu doon wax loolu yonentu ba yonentu bi ñaan
yàlla daf ndaw sa mu gën a rafet ci jigéeni àddina yëpp ba nga xam ne buñ nekkee ci néeg bi mook soxnaam taaram dafay fees dell néeg bi moom soxna si mu toog bés rek di soxna si di waaj rek takk ay gànjaram defar ba normal taal ba mel ni jégg daya mu tàmbalee di dajale ay bagages góor gi daal na ko foo jëm mu ne ko damay dem sa buur ba ndax man kat fi mu ne taar bi yàlla jox ma yëllatut may sëy yow man fi ne buur rek moo yee ci man ngay tàmbali jàmm gàttal jëkkëram di ko yalwaan bul def loolu seetal sama kóllëre rek yow lu ne mu yalwaan waaye ndaw si na mukk moom daal ci buur ba la jël xam na ne ba yegg ci buur ba jël ko ndox booba moo gën a rafet ci àdduna mu nuur rek moom ndaw si na dana dem rek waa ji daal dem ci yonentu ba daal dina yow yàlla soxlaat ñaareel bu ma bëgg nga fajal ma ko mooy sama soxna si nga soppi ko muy golo waaw soppi ko rek muy golo bi mu ñaanee loolu yàlla muy soxlaat ñaareel bi soxna sa daal di soppeeku golo léegi nag Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nag kon ñaari xaajo yëpp dem na ci niil ndax bu njëkk ba gën naa rafet ci àdduna taar ba mujj nañ soppaat ko golo kon ñaari soxla yi moom wees na ndaw sa nag tàmbali di jooy ci melakaan wañ ko def di yalwaan jëkkër ji wax jëkkër ji na ko fi mu ne looy xalaat jëkkër ji na ko fi mu ne ka yow laay laaj xalaat mu ne ko man daal damaa xalaat soxlaat ñetteel bi nga ñaan yàlla mu delloo ma ca melokaana ba ma meloon ca njëkk ma woy di seeg yow na ma doon seeg yow waxu delloo ca taar ba nag waaye avant taar ba nag meloon na ma ca delloo rek waa ji daal dina yow yàlla soxlaat ñetteel bi mooy sama soxna nga delloo ko nam meloon ba ma koy takk ñu bokk sëy mag moom bu ko defee ñu delloo soxnaam ca xaal booba léegi ñetti xaaju yëpp mujj na ko bett gàtt cëlëg jigéen moo ko ko teg loolaa waral nag waxtu woo xamee ne yaa ngi diis sa jabar itam del xam ne yaa ko gën a mat xel su la waxee loo xam ne xiyaas la ba gis na lii lu jàdd xiyaas la yow tegul ci xiyaas waaw soo borom ne ab talaaqu pase nag marrataani ñaari yoon la pase ñaari yoon la soo pase sa soxna pase moo xam ne pasem fay la njëkk dadi ji jeex nga doon fay la ju ko mu ñëw muy benn pase nga pase aat ko fay la aat ko muy ñaari pase su boobaa nag ñaari pase yooyu le la la islam may nga fase su boobaa nag fa imsaakun ñaana leen yéen góor ñi ak jàpp jigéen ñi bi maarufin ci njëkk te bañ leen a faseeti de aw tasrihun wala ngeen booyal leen rek isaanan ci rafetal kon nag faseem ñetteel ma bu ñëwee rek battal nga ko su boobaa dootu la dagane ni mukk lu may gannaaw mu am jëkkër ba tàqali ko jëkkër jooju rek ci ngay war a mën a takkaate soxna soosu wala yooyu lu dagan nag lakkum ñeen leen yéen jëkkër yi atta usu ba ngeen jàpp mimma aataytumuhunna ci lenn ci la ngeen leen joxoon shay'an dara bu ngeen ko jàpp rek lu mel ne can ga wala loo defaloon ndaw si néebal yi ci néegi mag yëpp dala bokk kon nag soo ko fasee bàyyee ko ko waaye bu ko jël kon du dagan ñeel góor mu muy fase jigéen ba pare di jël dara ci ay bagaasam yi nga xam ne joxoon na ko ko njëkk bu koy fase laa yaxaafa lu may na dañoo ragal ñu ñaare way dencante yi allah yu xima ba jàkk mën a taxawal xuduuda laa day talab yàlla lu may sababu pasaka dañoo dem ba ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk xam na man ta seere moromam seen sëy daal du dem ndax ñoom ñaar mun ñoo bokk su boobaa nag
feen xiftum bu fekkee na da ngeen a ragal allah yuqima ba ñàkk mën a taxawal yéen ñaari way dencante yi huduuda laahi day talab yàlla wala junaaha déedéet bàkkaar alayhima di leen dal ñoom ñaar rek ñoom ñaar ñooñu la ñaari way dencante yi fii maa ci la nga xam ne iftadat jotoon na ko moom ndaw si bii ca góor ga su boobaa nag bu fekkee na ndaw si ak góor gi ñoom ñaar ñëpp xam nañ ne fii ne mënut ñoo def góor gi ndaw si daal di yëkkati dara ci li nga xam ne góor gi ko joxoon daal di ñëw jox ko pour jotu ci moom loola mooy summeeku su boobaa nag loola yow góor gi mën nga koo jël de te du ne da ngaa jël dara ca la ko joxoon waaye moom moo ñëw pour summeeku su la joxee nag su boobaa da nga jël loola dara nekku ci loola mooy ak summeeku nga xam ne ndaw si dafa doyal sëkk te léeg-léeg mu am ci jigéen koo xam ne fay toppoo rek doyal defoo ko nag waxoo ko waaye moo doyal rek su doyalee na yow góor gi te nga am ngor rek nga doyal yi waaye boo ko bëggee téye te doyalam nga du sotti ay coow ak wax rek la indi su boobaa nag ngeen xam ne mënatu leen a taxawal xaq yàlla mënatu leen a dencante yéen ñaar su boobaa nag jigéen gi soo amee sañ-sañ bu toll ni jël ci xalalam ñëw jox la na la am lii ñu summeekoo ko maa yow su boobaa loola nga jël ko moom dagan na dara nekku nga di wéy mu wéy waaw bu fekkee ne loxom bi bank na ci dara ñëw na la am nga tàllal muy suufit summeeku ga dafay tab gannaaw tàllal nga rek jeex wala nga tàllal fekk bënku dara mu di la naxit su boobaa summeeku am waaw loola mooy na góor gi moom bëgg ta passé waaye nag jigéen gi moom moo dayal lànk na moom dootu des ci ab sëy balaa sumeeku gi di xam nag luñ man ci taxawaay nañ ko def ba xam ndax danañ jàllu ci jàmmam gi waaye buñ demee ba gis na dara mantuta am su boobaa nag sumeeku dagal mooy ndaw si na jot boppam ci góor gi ci xalal ju mën a doon moo xam xalal jaka góor gi joxoon la moo xam itam xalali boppam la moo xam ca canam gala wala kem bu toll na cin gi la wala lu gën a néew can ga wala lu gën a bëri can waaw kenn ci saxaaba yu jigéen yi ñëwoon na ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw si nag ndaw su baax la waxtu bi am ñëwee na yow yonent bi man daal sama jëkkër daal doyatuma waaw gisuma nag xeebuma ko nag ci diine ndax ku am diine xeebuma ki ci dara mu ngi taxaw ci man di ma jox dépasse ba mu doy jox na ma dëkkuwaay boo xam na mën naa can mu ngi may xot di ci tam xawma dara lu ma koy xeebee ci sama digg ak moom ci kan bi waaye daal gis naa ne daal man fi mu ne daal mabatuma ko bëggatuma yonte bi ne ko luy sabab ci loolu mu ne ko duut benn sabab lu may mën daal damaa toog bés gis mu ànd ak ay moromam di ñëw ma xool leen ñoom groupe boobu ñu ànd di ñëw waaye ma gis na daal moom moo ci gën a gàtt moo ci gën a ñaaw waaw loolu nag man wax dëgg mënuma ko supporter bu dul loolu daal gisuma dara ci moom ci sikk waaye nag gannaaw melokaan woo na mel daal na ma jégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko ndax joxoon na la ci can alal joo xam ne ju lew mu ne ko waaw waaw cane woon na ma benn toolab tàndarma boo xam ne moom la ma joxoon cane ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko delloo ko toolab tàndarma waaw toolab dërëb tàndarma boobu delloo ko ndaw si daal dina ko waaw mën naa ko koo delloo mën naa caa dolli leneen sax yonent bi na ko déedéet xamal ko toolab tàndarma yow daal delloo ko rek
mu jël tàndarma ba mu delloo ko jëkkër ja fase lii xew na ci jamono yonent bi te ndaw su doyal rek moo ko waaw soo borom ne tilka atte yooyu la ñu tudd nag huduudu laahi mooy daytalu yàlla de falaa ta'taduuhaa bu ngeen ko jalgatee wa man yata'adda képp koo xam ne dafa jalgati huduuda laahi dayalab yàlla fa ulaa'ika ñooñale gaa yi mu ñoom az-zaalimuuna ñoo way tooñ yàlla de in talaqaa bu fekkee ne dafa fasahaat ndaw sa gannaaw ñaari pasa ya falaa tahilu dootu dagan mukk moom ndaw sa su loo ñeel ko min ba'du ci gannaaw pasem ñaareel moomu le ataatan kaya bata tekkee ko saw jëm jëkkër xayroo jeneen judut moom bu fekkee ne nag gannaaw pasem ñaareel ma nga fayle pasaat nga ko beneen pasem ñetteel nag su boobaa dootu la dagan lu may dafa sëy ak geneen góor dafa sëy ci geneen góor ba tas waxuñ nag ne takk yi rek yam ci waaye takk gën a xam jotee gën a xam waxuñ baara yëgoo it du ta dagan sama xarit nga fase naa sama soxna te am na ñetti fase te bëgg naa caa jotaat ma ñëw wax ak yow pour nga takk ko boo ko takkee maanaam doxal rek daal di ko fase man ma mën koo jëlaat bu loolu amee du ko tax a dagan waaw kon fokk takkaat dana am te du nekk baara yëgo jëkkër ja ka takk itam dana jotee moom ba noppi su boobaa nag bu ko fasee nga soog ko mën a jël waaye fekkee na takkaat am na waaye jotee amut su boobaa buñ ko fasee it fokk nga xaar keneen takkaat ko fokk jotee am waaw comme ni nga xamee ne ni la ñëwee ci hadis bi nga xam ne Cheikhaani yi ñoo ko solo mi Buxaari yu ak Muslim solo nañu ne benn jigéen ba tey bokk ci saaba yi nekk soxna su rafet ba jéggi daayo ñëw na bés ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko sama jëkkër de daf maa pase ñetti pase waaw beneen waaye nag moo ma takk waaye waa ji daal fekk naa ko mu nekk koo xam ni manta fexe ba joteeg man ndax li ànd ak moom ci xawraam dafa mel ni daal ndojit su morso rëyut dëgëru melut ni kenn xam manta fexe ba joteeg man léegi nag yonent bi ne ko loo bëgg mu ne ko damaa bëggoon a daal delluwaat ci sama jëkkër bi njëkk bi maay laaj ba xam ndax mën naa caa dellu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu du am hatta tazuqi asilata wa yasuqa asilatak balaa mën a nekk daal da nga mos lem ak sa jëkkër ji moom it mu mos ak lem loolu kinaaya la ci booloo ah ndaw sa daal dem sa ëllëg sa mu daal di ñëwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même heure donc li nga waxoon de xam na ma mos naa ko yonent bi na ko yow sa waxi démb ji moo la weddi yow la nga wax ne démb nga ne laxam rek moom ma nga mel ni dogit su mars naka ngay ñëwee tay na jotee ngeen loolu kay manta nekk yow sa waxi démb moo la weddi bëggoo rek lu may dellu ci sa jëkkër ju njëkk ji moo tax jigéen jëkkër ju njëkk a am pour mu doyal ci moom du yomb waaye nag yonent bi na ko doo dellu mukk ci sa jëkkër ji njëkk ji waaw ka defee nag jëkkëri ñaareel ji nga xam ne nag moom la ndaw si tuumaal ne manta jotee ak moom la ma amee dafa mel ni ndogit su marso yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag jëkkër ja daal di ko ñëwal du ñëwee na ko waxut dëgg de takk naa ko te ànd naa ak moom xam naa ak moom ñaari doom ñoo doom yi mu ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di xool doom ya doom yi niru seen baay lool yonent bi na ko yow ndaw sii de li nga wax du dëgg ndax ñaari doom yi ki loon xool nu nuyoo seen baay sax moo raw nu doomi baaxaay
di niroo maanaam doomam yow daal bëggoo rek lu may dellu ci sa jëkkër bi njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ko tere mu toog ba yonent bi gaañu ci jamonoy Aboubacar mu ñëw ci Aboubacar delloo waxaat sakkuwaat Aboubacar tere ko ci jamonoy Omar ibn Khattab mu dellu ñëwaat dellu sakkuwaat ko ci Omar ma ko balay yonent bi di jox ngant maa nga teew balay Aboubacar di jox ngant maa nga teew maa lànk nag ba tudd ci suuf waxtu woo delloo sa jëkkër bi njëkk jarat danaa la jam ba nga dee mu daal di toog mu ñal yàlla gannaaw jëkkër ji moom ñàkk na bopp bu toll ni ndaw sa doyore ci yow nii te mënoo ko wut waaw mu toog muñ waaw soo baram ne fen talaqaha bu fekkee ne fasana ko moom jëkkëri ñaareel ji nag wala junaa de bàkkaar alayhima di daan war ñoom ñaar way dencante yu njëkk yëre ñu delloo wante waat an yataraaja bañ delloo wante seenum séeri in zanna bu fekkee wóolu nañ an yuqima ba mën a taxawal hududallaahi dayala Yàlla wattul ka loolu ñu tudd nag ci saar wile wala ci aayaat yile hududullaahi ma dayala Yàlla yu bayuna danañu ko béréb la qawmin ñoom ñi nga xam ne ya'lamuuna danañ xam ngir ñu mën ko topp wa izaa talaqtum bu fekkee ne da ngeen a fasa nag an-nisaa jigéen ñi fa balax na ba jegee jot ajaluhunna seeni dig ñu damba seeni dig yi xedda di waaj a jeex fa amsikuhunna na ngeen leen jàppale te mooy ngeen dam fayla leen balaa xedda jaa jeex bi ma'ruufin ci njëkk de mooy fayla koo xam ne doo ci jublu lor waaye jamonoy jaahiliya ñoom daa nañ ko def rek di ci lor jigéen ñi boo jàppee xedda ba muy waaj a jeex rek ñu ñëw fayla la buñ la fayla ba noppi dellu la fasaxaat nga tàmbalaat xedda ju bees looloo waral suma barana bi ma'ruufin ci njëkk bu ngeen leen jàpp nag ngir lor leen ci ay fasa rek de aw sarrihuhunna wala ngeen booyal leen bi ma'ruufin ci njëkk mooy ngeen bàyyi leen rek ñu jeexale ante jàpp mën a sëyaat ci jëleen góor gi wala tumsikuhunna bu ngeen leen jàpp nag ci fayla kay daraaran ngir lor leen fayla leen rek ngir bëgg fasaat leen ñu dëkkee xedda warak loolu daal bu ngeen ko def képp ku ko def rek yaa ngi def lu wuteeg lu Yàlla digle li tax te du ngir na ngeen jalgati rek dal ci seen kaw waaye loolu Yàlla bëggul ko waman yafal képp koo xam ne dafa def zaalika loolu faqad zalama tooñ na nafsahu boppam de képp ko def loolu rek tooñ nga sa bopp Yàlla dana la xatte wala te tukusu bu ngeen jàpp nag ayaati laahi kaate bi Yàlla yile husuwan muy lu ñu yëggi kaate bi Yàlla joxe bu ngeen ko jàpp mukk muy lu ñu yëggi te mooy jàppoo ko muy dara lu Yàlla digle rek nga def sabaan ba wala nga def ko muy ay ree wala nga def ko muy ay saaxaan waskuru ma ngeen fàttaliku ko ni'matullaahi xéewal ak Yàlla aleykum ci yéen ci tàbbal gu ngeen tàbbal ci islam ndax yéen nekkoon ngeen di ay yéeféer ñoo xam ne gëmu leen woon islam xamu leen woon luy islam sax xamu leen woon luy njub Yàlla nag moo leen tàggat jëlee leen ci réer gi ngeen nekkoon indi leen di njub kon nag waskuru na ngeen fàttaliku ko ni'matullaahi xéewal ak Yàlla ji aleykum ci yéen de wa maa anzala ak la Yàlla wàccee na ko aleykum ci yéen minal kitaabi ci alquran wal hikmati ak ay xatte loolu na ngeen koy fàttaliku yaa ngi duggum Yàlla ngi leen di waar bi ñu ci moom ngir bëgg ngeen sant ko te jëfee li nekk ci alquran wattaqu na ngeen ragal laa Yàlla waana moo na ngeen xam ne na laa nag Yàlla alimun aji xam la moo bi kulli shay lépp lu rek Yàlla xam na ko rek wa izaa talaqtumu nisaa sababi wàcc ak laay ji ki nga xam ne mooy mbokkam Maxtal bun Yasaar dafa fase woon soxnaam gannaaw bu mu ko fasee nag mu dem ngir fayla ji ndaw si d'accord lool waaye mbokk ma bañ sama baram nag wàccee laay ji da wane ne ku fasi jigéen ñi nga xam ne ki nga xam ne mooy jëkkër ji bi inde ja jeexugut mu ñëw ngir bëgg ñu joxaat ko soxnaam kon yéen ñi nga xam ne yéenay kilifa yi nag bu ndaw si d'accord bu ngeen bañ waaw ndax bu ngeen bañee rek mën ngeen indi fi ndax xëy na ñoom ñaar doylu wante wu te bu ngeen bañee aman na ñu gisee fi ngeen yëgul
te su boobaa kat bàkkaar booba bokk ngeen yéen ci ñu ko sam looloo tax ku fasa jigéen ñëw di doxaat ay tànk pour bugg saa jotaat kanaa ndaw si bañ waaye bu ndaw si d'accord rek kon yéen bu ngeen joxe ngan ci lool soo baram ne wa isa talax du mu dem pasa ngeen am ni saa jigéen ñi ba balax na ba jëgee jot ajaloo na seeni dik balaa tax du loo na bu ngeen tere jigéen ñooñu seen jëkkër yi de an yan kix na ba takk leen aswaajoo na seen jëkkër yi bu ngeen leen ko tere rek isa tara daw bu fekkee ne d'accord ante nañ jëkkër ji d'accord na ndaw sa daggan d'accord na moom itam isa tara daw bu fekkee ne d'accord ante nañ baynoon seen diggante gën maa fi ci njëkk rek damay sharia zalika tere googule yu'azu daf na leen waar bii ci moom man kaana yu'azu daf na waar bii ci moom man kaana képp ku nekk ñun gëm ci yéen yow mi ni di gëm billaahi ci yàlla wala yow mi ak bés alaaxir ba ji mujj rek képp ku gëm yàlla gëm yawmal qiyaam rek yàlla lay waar ci loolu bu ko def zalikum bàyyi tere googule bàyyi leen ñu dellaat seen sëy aska moo gën a sell làkku ñeel leen yéen kilifa yi waa taxaruko moo gën a laabit ñeel leen ñoom waari ñaari way dencante yi de ndax lu ko mooy rek mën nañoo gis a feneen walaa wa yàlla yàlla mu daa xam luy xéwénal seen bit yëpp wa antum te yéen laa tax la mu ne xamu leen ko de wal waali daatu way jur yi jigéen yi nag te mooy yaay yuru di ana nañ nampal awlaadoona seeni doom xaw leeni ñaari at kaamileeni ñaari yara way mat sëkk liman araada ñeel képp koo xam ne nangu namb na an yuttima ba matal arradaata ak nampal doom nañ ko nampal ñaari at waaye nag bu mu jéggi ñaari at ci koo xam ne bëgg naa matal nampal bu la neexee nag bu manqué ñaari at aaye boobu am na yikk ma di ci nekk ndax nampal bu fekkee ñaari at la sama borom waxoon ci jeneen laaya ne wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuna shahra ëmb bi ak famille fere yépp boo ko boolantee fanweeri weer te fanweeri weer boo ci jëlee gone gi lu mu war a nàmp mooy ñaar fukki weer ak ñeent kon su boobaa juróom benn weer moo cay des ñu ne kon bu fekkee da ngaa takk jigéen mu ñëw ci sa kër xam juróom benn weer rek am doom di nga ko takkee bi ma amee doom 6 mois la amoo droit dàq doom jënam yëguma ak loo mën a xam na amoo droit dàq doom ja na juróomu ko ndax doom kon lu gën a néew ci ëmb dañu wax na kon juróom benn weer ndax yàlla moo wax ne ëmb ba ak namp ga yépp boo ko boolantee fanweeri weer ñu gis na namp ga moom ñaar fukki weer yaak ñeent kon tey ëmb ba moom juróom benn weer yi waaw su boobaa nag gannaaw yow fi nga ko takkee alxayre bi moom ak fi mu amee doom mot na 6 mois rek boo xam yow rek ne tar doom waaye xamatoo sañ-sañ dàq ko jigéen nag moo war a nàmpal doomam waaye nag ci maslaatam nangu su ko neexee it nag bañ nàmpal ndax nàmpal du fas góor gi la war muy fay ñu koy nàmpalal doomam hatta yaay ji ko jur su ko neexee nag du ma ko nàmpal su boobaa da ngay wuti ku ko nàmpal su ko neexee nag nga may fay ma nàmpalal waaw moo tax ndaalu Cheikh Modou daal wax ne jigéen bu jàngoon kenn du ko mën a xam daal nag alhamdulilah bañ gàttee xel yi waaw ndax lu ko yàlla may dafa bëri lool waaw lépp loo xam ne jigéen a ngi koy def ci kër rek daanaka maslaa rek ak jàppalante moo tax mu dëgg def waaye du ko wax hatta doomam jur nàmpal ko yow jëkkër ji yaa waroon a fay nàmpalal waaw su fekkee na nag nanguwut a nàmpal te d'accord itam nga fay ko mu nàmpalal la su boobaa nag ngeen seet ku leen nàmpalal ngeen fay ko noonu lay demee
soo demee ba nga xam ne yaa nga war a feral doom ji loolu góor ñu bari dañ ciy juum dañuy jàpp ne fer moom ci loxol baay rek la nekk xëy rek na ko indi doom ji ma feral ko yow di waxee sañ-sañ boo xam ne kenn mësu ko gis te war demee noonu bu waxee benn baat sax nga gëdd coowe waaye boo waree feral sa doom nga mu ñëw nga ne ah diw dama koo bëggoon a feral xaaju ji di ñëw manoon naa laaj sa xalaat ngeen waxtaan yéen ñaar diisoo ba d'accord bu fekkee d'accord na ah yow it nga d'accord ngeen def ko bu fekkee d'accordut nag su boobaa yow mënoo ko def de xanaa ñaari at yi mat sëkk mu bëgg koy jéggi loola ma mënta ne waaye nag fekk ñaari at yi matut fekk yaa ngi bëgg a feral sa doom te sa soxna d'accordut amoo droit feral waaw soo baram ne wal waalidaatu yaayi muy waajur yi jigéen yi yurdaana nañ nampal awlaaduna seeni doom xawleeni ñaari at kaamileeni yu mat sëkk lañ koy nampal liman araada waaye ñeel ki nga xam ne namm na nag an yuttima ba matal aradaata ak nampal kum neex itam nga nampal ay weer rek daal di bàyyi waalal mawludi war na kuñ juralit loo ñaal ko te mooy baay ji ndax baay ji moom lañ jural doom ji loolu tegtale na ne baay moo ëpp doole yaay ci doom waalal mawludi war na kuñ jural loo ñaal ko mooy baay ji riskoo na seen wërsëg mooy yaa leen war a laal moom doom jeeg nday ji yëpp wakkis wetu na ak seen kaddu yow la war yaa leen war a naka noonu di leen xodd itam naka noonu it na diir nampal biir yaa war a fay yaay ji muy nampal bil maaruf ci njëkk rek mooy ci kem boo xam na luñ xam la laatu këllëfu defu togg nag nafsun bakkan ilaa wasa ndera lu mën de laatu doora defu lor nag waalidatun waajur wu jigéen bi wala daa ci doomam ji waajur wu jigéen wi nag bu mu lor doomam ci bañ koo nampal boo xamee ne jëkkëram amul dara lum fayee su boobaa na nangu rek waaye nag bu mu lor doomam waa ji wala mawludun wala bu mu lor itam mawludun kuñ jural la ñal ko bi wala di ci doomam baay ji itam bu mu lor doomam ji ci di togg doomam loo xam ne xawe na kàttanam wala di togg yaay ji loo xam ne xawe na kàttanam loolu it bu mu ko def ñoom ñaar ñëpp rek nañu am ñëwent ci seen doom baay bu fekkee na yaay mu ngi nampal doom loo mën a dimbalee yaay ci nampal ga rek na nga ko def bu fekkee ne yaay ji soom melut noonu lépp lu ma aajoo ci jënd ko ngir kattile ko xale bi rek yow baay ji na nga taxaw ci loolu le naka noonu nag yow yaay ji itam lépp loo xam ne mën nga koo wéyee te baay ji di ci sonn rek loolu yow it na nga ko def ngir sa doom du force nag gaa waaye yërëmal sa doom de waalal waare si war na aju doon ji nag ñeexal leen ñeexal baay ak yaay mislu zalika kem loolu le aju doon ji nag mooy doom ji war na ko li nga xam ne moo war a baay ak yaay ci dundal leen ak koddu leen moom itam saa wu demee ba majeur moom itam war na mu dundal yaay dundal baay ak koddu leen fiin araada bu fekkee na namm na ñoom ñaari way dencante yi ñaari way jur yi buñ nammee fi saalan feral xale bi an taraadin nañ feral ci d'accordante minuma gu nekk seen diggante ñoom ñaar waxta saawurin ak diisoo de nañ ci dëppoo tey dem nañ ci diisoo ba d'accord ka sooga mën a feral waaye bu kenn bañee ci ñoom rek fokk ñu xaar waaw ba dëppoo mën a am de waaye kenn amul droit rek force ci maram ci feral doom ji de wala junaa déetat bàkkaar nag alayhima di leen war ñoom ñaar ci boo xamee ne dëppoo nañ ci feral ga de wayin arabtum bu fekkee ne da ngeen a namm nag yéen bàyyi nday yi lànk nañ ne duñ nampal wayin arabtum bu fekkee ne namm ngeen yéen bàyyi an tastardo ba sakkoon nampallu awlaadukum seeni doom bu ngeen bëggee nampallu seeni doom wala junaa déet bàkkaar it alaykum di leen war ci nampallu ga isa sallamtum bu fekkee ne jébbal ngeen maa aatatum la ngeen di fay ñeexal ña leen di nampal bil ma'ruf di njëkk su boobaa nag ñoom mën lañ leen di nampal seeni doom de ak askan yu mën a bokk de wattaqu na ngeen ragal laa yàlla waalamu na ngeen xam ne ana laa naka yàlla basirun aji xam la mu bi maa ta'maluna ci lépp lu ngeen di jëf wala yàlla ngi gis loolu dara humput ko dara na boobu ko wala seena ñi nga xam na nag yakkaaw faw na dañoo faatu min kum ci yéen waaye saru nañu bàyyi fi aswaajan ay soxna
képp koo xam ne da ngaa dee nag ba fi soxna ya tarabbas na nañ muñu dugg ñoom soxna yooyu rek gaar fi si na ci seen bopp arbaata ashurin ñeneenti weer wa asran ak fukki fan koo xam ne nag sa jëkkër dafa dee bàyyi la fi na nga tënji ñeenti weer ak fukki fan bu fekkee ne ñàkk na di ñeenti weer ak fukki fan la ñuy tënji bu fekkee ne ñàkk na di as gor bu fekkee ne genn wàll bu fekkee ne gor la nag fekkee ne jaam la nag genn wàll ga moom lay tënji ndax alquran moo saxal as gor lu ñuy tënji mooy ñeenti weer ak fukki fan waaye hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo saxal ab jaam lu ñuy tënji ni ñaari weer ak juróomi fan wala si na ñi nga xam ne yu taw faw na dee nañu min kum ci yéen waaye soro nañu bàyyi aswaajan ay soxna te tarabas na nañu mu ñu dugg moom ñoom soxna yi gaan fësee na seen bopp arbaata ashurun ñeenti weer wa asran ak fukki fan wa izaa balaghna boo xamee na jot nañ nag ajaloon na seen dik mooy dem nañ ba daja jeex ñeenti weer rek fukki fan ya mat na xalaa junaa de bàkkaar kat alaykum dina war yéen jëkkër yi fii maa faal na ci li nga xam ne def nañ ko ñoom jigéen ñi gaar fësee na seen bopp de kon nag yéen kilifa yi benn bàkkaar waru leen ci li nga xam ne ñoom soxna yooyu ñu ngi koy def ci seen bopp tamay feeñal seen taar ak gaaral seen bépp góor ñi ngir ñu labal leen gël ma loolu fi di njàkkare tamay loo xam ne dëppoo naa sharia de walaaw yàlla xabiirun aji bañ di kumbala bi maa taamaloon na ci lépp lu ngeen di def rek yàlla xam na ko daa leen ko fay de wala junaa de bàkkaar nag alaykum di leen war yéen góor ñi fii ma arabtum ci li nga xam ne signalé ngeen ko bii ci moom min xibbati nisaa ci labat ak jigéen ñi bu fekkee ne soxna si dafay tënji waaye yow nag nam nga ko te xewee ko gut ci tënji boobaa xam ne ay signal yoo xam ne sariya may na la waaw lu mel ni nga ne ko innaki la jamilatu wa man yajid mislak yow daal ko rafet nga ko xam ko mel ni yow de affaire am dana baax dama ngoo wala nga ne ko waru baraaxa bin fiiki yow xamut ku la bañ yow koy ku ne la bëgg waaw wala nga ne ko su mu naa daal yow ci buntu néeg ba kat damit yooyu yëpp ay signal la man nga ko signal wax ko te fekk boo mu ngi ci xet bi waaw waaye nag bu la neexee nga ne pat moom bañ koo signal dara nëbb ko ci sa xel rek waaye sama baram nag boo ko nëbbee sa xelit xam na ne yàgg danga ko wax ndax góor moom température am léeg-léeg mu toll foo xam ne lam xam ci xolam bi moom foog mu wax sama baram na yooyu yëpp dagan na ay wax yoo xam ne ndaw si dana ci xamee ne yow nga koo bëgg waaye nag doo jaar ci digg bi non waaye nag bu ngeen dëlanteeg ñoom takk te fekk booba ñu ngi ci biir nga daj loolu moom dëgg waaw loolu nag moom la yàlla digle ci jigéen ñi mooy nañu dawa ñeenti weer ak fukki fan ñeenti weer yooyu ak fukki fan nag moo folli laaya dañ nar a jàng ci kanam tuuti mi mataan ilal xaw ndax booba njëkk laaya jii di wàcc booba jigéen bu jëkkëram gaañu xam nam daan ñeddoo mooy xat mu mat sëkk lay ko boo xam ne du ci waxante sëy comme aadaay àdd rek
yàlla nag daal di indi ñeenti weer ak fukki fan mu falli laay ba muy xeddawu xat nag la laan xaajoo nga jox ko yóbbal boo xam ne dana jëmu di dund xat mu dem toog kër baayam at moo xam ne fa lay xeddawu waaye laay ji nag moo wàcc yombal ko ba mu yegg si ñeenti weer ak fukki fan waaw lu waral yàlla nag indi àllaab ñeenti weer ak fukki fan mooy aadama yàlla fa koo bind ci façon boobu aadama yàlla bind na ko ñeent fukki at yoo xam ne ban bay takk la doon gannaaw gi yàlla def ko maanaam ban boo xam ne bu kasaw la ñeent fukki at gannaaw loolu yàlla dal ko def ban boo xam ne bu waw la ñeent fukki at loola nga gis na ñeent fukk par ñeent fukki la ba muy ñetti yoon mi téeméeri at ak ñaar fukk ci la yàlla bind aadama soog a war ruugu ci moom loolu mooy cosaanal bind ak aadama ku yàkkamtee di ni yàlla kenn mësu ko gis koo xam ne bu la neexee nga ne amal moo xam nga bëgg a bind benn jaam bind ko ci téegalee téeméeri at ak ñaar fukk loolu mooy cosaanal bindal aadama bi yàlla digalee ruuxu nag na ko duggal ci jëmmi aadama ruuxu lànk ba mujj gi sama borom na ko duggal ci forcé bu génn jotee génnal ci forcé léegi nag ruuxu nag soo ko dugg far force bi mu ñëwee ba ci bakkan aadama daal di tusséem bu ruuxu diggee ba ci bakkan bi rek aadama tusséem bi mu tusséeloo daal di wax alhamdulillah aadama moomu nag mooy ku njëkk a wax baatab alhamdulillah malaaka yi daal di ko ndokkeel waaw na ko yarhamukallah daal di wax ko na ko li haasa xuliqta lee tax yàlla bind bi yàlla diglee ruuxu di continue ba egg ci ñaari wóom yi aadama bëgg a jug taxaw sama borom nag daal di wax ak moom looloo waral sama borom ne xuliqal insaan min ajal doomu aadama daal ci yàkkamte lañ ko bind yow sa ruux gi war duggut say tànk sax nga bëgg jug taxaw foofee nag ca la doomu aadama doxee bu dañ mukk di yàkkamte la bi mu demee ba ruuxu matal ji mujj kap aadama daal di jug di dox mujj nekk di xayawaan gannaaw bu mu nekkee di jamaat kon ku njëkk a wax subhanallah mooy malaaka yi nga xam ne ñoo xenu xarash ñoo njëkk a tudd baatab subhanallah ku njëkk a wax alhamdulillah mooy aadama alayhi salaam ku njëkk a wax laa ilaha illallah mooy noox alayhi salaam ku njëkk a wax allahu akbar mooy ibrahima alayhi salaam baat yooyu mooy baaqiyaatu saalihaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax laa hawla wala quwwata illa billahi kon aadama ci soona bindam téeméer at la ak ñaar fukk ñeent fukki at par ñeent fukki at ñuy soppeeku ba mat téeméer at ak ñaar fukk looloo waral sama borom di bind doomu aadama ci biir yaayam ñeent fukki fan yoo xam ne toqaddalu ma nii walay doon du soppeeku saa woo demee moom nga fa fekk boo amee ñeent fukki fan mu def ko deret ñeent fukki fan yoo xam ne deret rek lay doon du soppeeku gannaaw loolu mu def ko mu duxa ñeent fukki fan yoo xam ne aw suux lay doon du soppeeku muy téeméeri fan ak ñaar fukk ñu soog a wal ci moom ruuxu ci biir yaay waaw loola nag bu fekkee ne da ngaa jël ñeent fukk ba muy ñetti yoon mooy tolloog ñeenti weer muy xedda ji nga xam ne moom la sharia yoonal jigéen war koo muuru boo xamee ne jëkkëram gaañu na ngir mën a ñoŋal xaskan ba xaskan ne duñ jaxasoo nga xam ne aji deeje bu fekkoon ne bàyyi na dara ci moom loola mën a feeñ looloo tax muy muuru ñeenti weer yooyu looloo waral bu góor génnee àddina jigéen di tiñ ñeenti weer bu fekkee ne nag ku hëmb la
boo amee ñeenti weer man ta ñàkk ëmb ba feeñ ndax su boobaa bu amee ñeenti weer danañ war ci moom ruuxu bu ñu walee ca ndaw xale ba ruuxu nag ba muy tàmbali di yëngatu ci biir yaayam yaay ja lu mu gàtt gàtt xel dana xam ne que naa fa ëmb nit ñi itam danañ xam ne fa ëmb waaye nag bu fekkee ne maanaam mu ngi yëngu it xamat na muy yëngu ndànk wala muy ras ci njëwal beneen mbir ma su boobaa mën naa indi lënt moo tax nag ñu dolli ca fukki fan ñeenti weer yooyu nag buñ ca dollee yeneen fukki fan su boobaa nag xale bi moom dana yëngatu bu dëgër koo xam ne nday ji du fi ko bën a ëmb loolaa waral ñuy ëmb ñuy téngi ñeenti weer ak fukki fan waaw bu fekkee na nag ndaw si dafa ëmb bu jëkkëram di génn àddina di ko fi bàyyi su boobaa xeddaam mooy mu xam doom soo amee doom rek jeex même su gaañoo tey mu xam doom suba xedda ja jeex waaw soo baram ne wala junaa de rek bakkaara aleykum di leen war fi ma arabtum ci li nga xam ne signalé ngeen ko tama gaaral ngeen ko bii jumoo min xidbati nisaa ci labat ak jigéen ñi loola le signal yooyu ngeen di daf loola dagan na aw ak nantum wala ngeen nëbbu ko sax fi anfusukum ci seen bopp ci seen xel xam ne ma xam ne allahu yàlla ne annakum ne ko yéen sa taskuruuna na xal sa ngeen koo tudd de xal sa ngeen leen ko tudd de mën leen koo muñaale walakin waaye laatu waaye du woon na bu ngeen dalante ñoom sirran ci yelu naka boo paree rek ma takk la loolu bu ko kenn def ci yéen bu fekkee da ngaa dalante ndaw si ci takk ko ci biir àdd ji wala nga takk ko ci biir àdd ji laal ko ci biir àdd ji ndaw soosu da la xaraam ba faw bu fekkee nag da nga koo takk ci biir àdd ji laal ko ci biti àdd ji ndaw si da la xaraam ba faw ne loola waral daal noppi rek ba nga xam ne àdd ji jeex na looy def nga soog koo def illa an taqulu lu may na da ngeen a wax rek xawlan wax ma'rufan bi muy xamee na ngeen ko sopp loolu moom yàlla may na ko te loolu mooy signal yi njàng moolu le waaye wala tansumu bu ngeen bagu uqdatan nikaahi ci fas yi wéri hatta yabluga bata jotee alkitaabu téere xedda ga ajaloo digam mooy ñu dem ba xedda ja jeex su boobaa na ngeen mën a takk say wéri looloo waral li ñuy wax téere téngi foofu rek la jógee ndaw si su jëkkëram génnoon àddina ngir bëgg ñu xam dig ba dañuy jël benn këyit bind ca bés bi nga xam ne ca la tàmbali xedda ja ñu xam ne kon heure sàngam la xedda ja war a jeex saa woo xam ne réer na ko rek mu tekki la fu séeram daal di xool këyit ga léegi nag këyit googulee feeg xeet bu digam rek xedda ji jeexagut ba xedda sa dig ba nag ba waa nag xedda ji jeex na bu ngeen pas say mukk lu may ne këyit googu ñu bind dafay xegg ca dig ba de wala attention moom bu ngeen bagu uqdatan nikaahi ci fas say kii gi hatta yabluga bata mu jot alkitaabu téere medd jooju lit ajaloo digam tamaa yante ci jeex waana moo na ngeen xam ne ana laa naka yàlla yéen mu daa xam maa fi anfusikum lépp lu nekk ci seen xar rek loola yàlla xam na ko faxtaru na ngeen moytu ko yàlla moytu ko am mbugalam waana moo na ngeen xam ne ana laa naka yàlla xafuurun aji jéggal la mu ñeel koy waxtu ko mbugalam halimun aji lawet rek ci yéexe mbugal ci koo xam ne ñeme na mbugalam yàlla moytu ko wut ko laa junaaha déet ak bàkkaar nag alaykum di leen war ida talaqtum bu fekkee na da ngeen a fase annisaa jigéen ñi maalam tamasoo na te fekk laalu leen mooy jotewu leen ak ñoom aw taqridu wala njëkk wala dogu aw taqridu wala dogalu leen law na ñaa leen faridatan carak kem su boobaa nag laa junaaha déet ak bàkkaar alaykum di leen war in talaqtum bu fekkee na da ngeen a fase annisaa jigéen ñi maalam tamasoo te fekk laalu leen mooy fase moo xam ne fasem bàyyi ni fekk nga ndaw si laalu goo ko daal di ko fase aw tafridu wala dogalu leen law na ñeeleen faridatan carak kem
mooy tuddulu leen dara na loola danaa leen ko jox su boobaa nag fase ngeen leen njëkk ngeen leen di jox dara fase ngeen leen timit njëkk ngeen leen di laal su boobaa nag man ngeen leen a fase de wamati woon na ci boobaa nag na ngeen leen yóbbal ndaw si nag boo ko fasee te laaloo ko fase moomu bàyyil la benn xedda du ca xam man nga koo fase tey sax mu am jëkkër suba parce que laaloo ko bu fekkee ne tuddloo ko loo koy jox itam njëkk nga koy laal loola wóoru waroo koo jox dara gannaaw laaloo ko wamati woon na ngeen leen yóbbalit nag yóbbalul leen alal muusi war na aji koomal xadru kem kàttanam ki nga xam ne dafa am xalal na seet kem lu man mu jox ko ndaw si yóbbalul ko loolu daal islam digle ko waalal muqtiri war na aji ñàkk itam aji xomp nag lay firi waaye mooy koo xam ne wërsëgam dafa xat rek kooku moom itam xadru kem kàttanam kon yàlla xoolut ci dayo jabar ji waaye mi ngi xool ci mbiram jëkkër ji jabar bi lum for forit jëkkër ji boo amul lum ko jox itam du ko jox dara na ngeen leen yóbbalu waaye nag ci kem seen kàttan rek ko xoomal na seet lu am solo mu joxe ko ko amul timit na seet lam man rek mataar mu nekk du yóbbal goo xam ne da nga leen ko jox bi ma rufi ci jàkk mooy loo xam ne sharia moo leen ko sant xaqan yàlla na waral loolu alal muslimiina ci waay rafetal yi ñii rafetal la yàlla sant loolu ñu di ko def yàlla bëgg na koy rafetal looloo waral mu digle loolu le ndax jigéen bu fekkee ne dañ koo fase rek damm nañ xalaatam boobu nga damm nag war nga koo jàng li nga koy jàngee nag mooy jox ko yóbbal wa in talaqtumuhunna bu fekkee ne ngeen leen a fase min qabli an tamassuhunna njëkk ngeen leen di laal wa qad faradtum fee moom diggoon ko dara nag daa la ko joxoon ko can diggoon ko dara fii nag moom danga koo dig dara wa in talaqtumuhunna bi ngeen leen fase nag min qabli an tamassuhunna njëkk ngeen leen di laal wa qad faradtum fekk dogal ngeen loolu na ñeel leen faridatan can ak cam fa nisfu ma ñeel na ko genn wàll li nga xam ne faradtum farataal ngeen ko def jigéen daal soo ko takkee ca pas-pas ba rek lay moomee genn wàll canam boo ko laalee nag moom canam yëpp loolu la islam digle illaa an yaafuuna lu may ne dañoo jéggale ñoom jigéen ñi bu fekkee nag ñoom jigéen ñi dañoo wax ne doy na ñu jéggale su boobaa nag yow góor gi mën ngaa jàpp lépp de bañ koo jox dara ne waaye bu fekkee ne nag jéggalewul rek na nga ko jox genn wàllu canam ndax te pas-pas ba la ko moomee illaa an yaafuuna lu may ne dañoo jéggale ñoom jigéen ñi aw yaafuwa wala mu jéggale lëfi ki nga xam ne biir di nekk na ca loxoom xoqdutu nikaay pas-pasab sëy ba wala jëkkër ñi ci boppam moom moo jéggal ndaw si na ko jëlal lépp rek au lieu que mu jox ko genn wàllu can waaye jox na ko can bi yëpp na ko jëlal lépp rek su ba waaye loola baax na ne sama baram na wa an taafu bu ngeen jéggalee nag yéen góor ñi aqrabu moo gën a jege li taqwa ñeel ak ragal yàlla rek bu fekkee ne daal jéggale nga yow góor gi bañ a jël ci ndaw sa dara lu may nga bàyyi ko lépp loola daal moo gën a jege ak ragal yàlla de wala tan saw soo baram na bu ngeen fàtte mukk alfat la ngeneel bay na kum seen diggante bu ngeen fàtte ngeneel ci seen diggante ndax kenn ci yéen gën moromam ndax yàlla bëgg na koo xam ne dafay am ngeneel de na laa naka yàlla basirun aji gis la mu bi maa taamu lu ci lépp lu ngeen di jëf rek yàlla gis na ko daa leen ko fay aado na ngeen waxtu ala salawaati ji julli juróom yi mooy joxaleen ko ca waxtu wa te da ko jullee ji itam ca mbooloo ma ndax julli mooy bopp ci jëmm lu ne rek mën naa doomu mën na koo ñàkk di dund ba mu des bopp bu tëj moom amul saafara noonu la mboolem ponk islam yëpp mel ci julli yawmal qiyaam luy njëkk yi sàkk doomu aadama bi muy julli bu fekkee julleem baax na ñu ne jëru ñuy xool leneen lépp baax na bu julleem yàqoo na ñu ne jëru ñuy xool leneen lépp yàq na looloo waral doomu aadama bi war a taxaw ci julli nag duñ ko defee mukk lu may ca mbooloo ma bu fekkee na ngant amul su ngant lu sharia nangu amee nag nga soogu julli yow kanale ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne julli du wér mukk lu may ci jàkka ci koo xam ne dafa dëkkee jàkka la salaata li jaaril masjid yi daa jël masjid na ngeen waxtu julli
te da ka defee ak mbooloo ma ndax yàlla toujours lu may wax mooy rukkaan sujadan li may wax mooy warka'u ma'a raaki'iin julli leen ànd ak way julli rek de waxaawu na ngeen waxtu ala salawaati di julli juróomi wa salaatu ak julli alwusta gadi aji diggu dóom salaatul wusta nag julli gu bëri gi ngëneel la waaye yàlla nëbbu na ko ci biir julli ngir bëgg doomu aadama bi fonk mboolem julli yëpp mboolem julli yëpp salaatul wusta nag mooy takkusaan wala suba wala tisbaar wala yu dul yooyu ay wax moo ci am yàlla farataal na ci xeet wile nañ taxawal julli juróomi julli la yoo xam ne danga ko julli ci journée bi guddeeg bëccëg mu daal di ci xattiif wa salaatul wusta loolu mooy xatful xaas alal am ndax bam ne ala salawaati rek salaatul wusta mu ngi ci biir waaye mu dellu waxaat wa salaatul wusta dellu ko ca xattiif rek ngir fadeek salaatul wusta boobule waquumu na ngeen taxawal waquumu na ngeen jub jëm ci julli lillaahi ñaal yàlla wala waquumu na ngeen taxawal julli lillaahi ngir yàlla xaanitiin mbir moo ngeen da waay topp yàlla de xaanitiin googu dana firi ngeen da waay topp yàlla waaye dana firi ngeen da waay noppi ndax ci njëwal gën a lislaam julli de dañ laan julli te kuy julli rek doola tara wax boo amee sahaaba danga ko wax nanga ko bëgg a waxee bilaay ji wàccee na ci la ñëpp tàmbali noppi ci biir julli looloo waral xaanitiin googu dana firi noppi julli juróom yi nag dafay kaafara ay bakkaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dama leen di laaj yéen mbooloo mi bu fekkee ne kenn ci yéen dafa am ak déx ku nekk ci buntu néegam bët bu set mu sango sa juróomi yoon ndax dana dese tilim ñu ne ko déedéet kooku du dese benn tilim mënoon na ko noonu julli juróom noonu la mel koo xam ne bët bu set da nga julli juróomi yoon rek dana effacer sa mbooloo mi bakkaar looloo waral asalawaatul xamsu kafaaratun lima baynahun soo baram nag jàkkaarloo na ak yonent yàlla Muusa soo baram na ko jox naa Muhammad ak xeetam julli goo xam ne ñeneenti rakk la julli googu mooy julli tisbaar soo baram na ko nag rakk bu njëkk bi danaa leen ci jéggal seeni mbogle mi bakkaar rakkab ñaareel bi malaaka yi dañ leen di jéggalul yàlla te malaaka kum jéggalul yàlla yàlla du la mbugal rakkab ñetteel bi danaa leen hubbil buntu asamaan di leen déglu buñ ma ñaanee rek ma nangul leen rakkab ñeenteel bi mooy danaa wàccee ci ñoom sama ngir mandale nga xam ne ku ma ko xas wàccee rek dootuma la mere ba mukk loola la yàlla wax Muusa na may naa ko Muhammad ak aw xeetam te julli googu mooy julli tisbaar waaye xiftum soo baram na bu fekkee na ngeen ragal noonu nag wala ngeen ragal mbag ment nekk ci xàll boo xam ne bu daase la wala nga ragal ndox mi yóbbaale la wala nga ragal noonu yoo xam ne dañ lay bëggaale di xeex yow te doo mën a fayu su boobaa fa na ngeen julli rijaalan mbir moom ngeen da way liru de liru mooy dox ak tànk di julli ndox téye ca ngàndaay ngir bañ a guddee ci àll bi ndax ndox ment yi kat xamat nañu jàpp la di julli ndox ngir mën a battal say noon balañ laa dab fekk yow nga sori aw rukk baanam wala ngeen dafay war di julli war loolu mooy julli ragal daay bàyyi mi bi di dox ngay julli di junjir kooya ak su jóor ya di wax itam ci sa biir julli lépp loo xam ne rek luy indi kaaraange la ci yow ne ndax yàlla ko am yërmande la ñeel julli di fa iza amintum bu fekkee na dam ngeen ba wóolu nag ak ragal faskuru kon nag na ngeen julli wala na ngeen tudd ala yàlla
na ngeen tudd yàlla mooy na ngeen julli kama allamakum comme ni mu leen xamalee moom yàlla maalam tàkkoonu lu ngeen nekk doon tëna mu ne di nga xam ne ñeneen yàlla xamalee lu ngeen xamutoon te mooy xamal leen julli kon na ngeen julli comme noonu bu fekkee ne dam ngeen ba nga xam ne ragal bi ngeen doon ragal dàqu na de salaatul wusta nag moo gën ci julli juróom yëpp waaye yàlla na bunu ko ngir doomu aadama bi mën a respecté mboolem julli yëpp noonu ne la yàlla nëbbee laylatul qadr ci biir weeru koor ngir bëgg doomu aadama bi mën a dundal guddi yëpp naka noonu ne la yàlla bindee ne la yàlla nëbbee wàllu yàlla ci biir jëmm yi ngir bëgg doomu aadama bi respecté jëmm yëpp naka noonu heure bi nga xam ne mooy heure am nangu ñaan ne la ko yàlla nëbbee ci biir ba sa baaj juma ngir rek doomu aadama bi mën a farataal mën a fonk mbooleem ba sa baaj juma bi yëpp naka noonu ne la yàlla nëbbee ismulaahil azam ci biir turam yi ngir bëgg doomu aadama bi mën a fonk mbooleem ay turam naka noonu ne la yàlla nëbbee jaamu yàlla guñ nangu ci biir jaamu yàlla yi ngir bëgg rek doomu aadama bi tër ci rafetal ak jaamu yàlla rat na nag jullit suba mooy salaatul wusta loolu moom maale ko wax ngir diis gum diis ak bakkan nu ko julli suba tëyee looloo waral maale na salaatul wusta mooy jullit suba waaye am na ñu ne salaatul wusta mooy jullit takkusaan wax jooju nag moo gën a dëgër Mawlana Cheikh Ibrahima Niass wax ne wax jooju mooy lu gën a dëgër naka noonu Cheikh na Tijaani radiyallahu taala anhu wax na ne wax jooju mooy lu gën a dëgër moom loolu sax la jàppoon moom julli takkusaan mooy julli gi nga xam ne képp koo xam ne yéex nga koo julli ba waxtu wi paase rek jant sox te amoo benn ngant ba la ko tëree julli lépp loo mos a jëfal yàlla na suur naa loolu sa jëf yëpp dana mab lépp waral nag moom julli takkusaan mu xam doole jooju de kon fay tegte na ne mooy julli salaatul wusta looloo waral yàlla ne na ngeen waxtu julli juróomi waaye na ngeen waxtu moos julli gi nga xam ne mooy salaatul wusta ndax moom boo ko bàyyee rek si julli yoo julli woon ak mboolem jaamu yàlla yi nga defoo lépp loola yàqu na wér na nag wala dëgër na lool na mooy julli takkusaan ndax hadis rot na jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koroo nga sotu xam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli tisbaar jiite mboolem saaba yëpp ñu jàllar ba ko nag jàkkaarloo ak noonu di xeex ak ñoom ba jant sox ndekete julli wuñ takkusaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ne yaana xeeféer yi de yàlla na yàlla feesal dell seeni bàmmeel ak seeni néeg ci sawara soo xam ne suy tàkk la ndax yéen ñu soxlaal ñuy xeex ak yéen ba julli wuñ salaatul wusta te boobu mooy julli takkusaan te yonent bi ci baat boobu la jaar loola kan tegte la ne takkusaan mooy julli salaatul wusta loolu kan yax bu wér la boo xam ne dafa jógee ko ci hadis de na salaatul wusta daal mooy takkusaan soo baram ne na ngeen wattu julli juróom na ngeen wattu salaatul wusta wallazina ñi nga xam ne nag yu tawaffawna darañ faatu minkum ci yéen wa yazaruna ñu bàyyi aswaajan ay soxna wasiyatun ñaan la leen ak ndénkaane de li aswaaji ñeel seeni soxna mataan yóbbal ilal xawle jëm ba matuk xat moo xam ne danañ ko yóbbaloo rek jooju laaya nag moom lañ jàngoon ci gannaaw di leen wax na falleeku na ndax booba ci njël beneen islaam téeñ yi xat mu mat sëkk lay doon yow mi aji deeji nag war ngaa dénkaane yóbbal boo xam ne danañ ko jox sa jabar mu mën koo jëfandikoo ci xat moomu nga xam ne moom lay téeñ yi bi yàlla wàccee nag nonañ muñandiku ñeneenti weer ak fukki fan ci loolu dàqu ñu faatu ci yéen bàyyi ay soxna wasiyatun ñeel na leen ak ndénkaane li aswaaji ñeel seen soxna yi mataan yóbbal la koo xam ne danañ leen ko jox ak koddaay lal xawli jëm ba matuk xat xayru ixraajin duut ñu ne way génn duut ñu ñuñ génnee ñoom soxna yi duñ leen génnee seeni néeg dañ leen bàyyi ci seen néeg ya ñeer doxoo fa bayaat da jamat en xaraj na bu fekkee ne nag ñoom ñoo génnee seen bopp falaa junnaaha deeta bàkkaar kat alaykum di leen war yéen kilifaay aji deeji de fii maa faal na ci lépp loo xam ne def nañ ko fi anfusihim ak seen bopp ci biir xedda ji min maarufin ci njëkk boo xam ne lu mel ni noos
ak bàyyi tënjima ak ngeen dagg seen dundu loolu yëpp su boobaa yéen dara du leen ca war ndax ñoo génnee seen bopp te kenn santu leen ñu génn wala yàlla azizun aji noota junguuram hakiimun aji xereñ lay ci njëf defam laa jooju nag ay miraas moo ko folli ñu wax ne ñenenti weer ak fukki fan moom itam moo folli mataan ilal hawli waaye nag loolu ba tey saafe yow mu ngi saxal moom ne ba tey rek ndaw si buy tëj yi yaa koy jox dëkk waaye rek ba tey moom mu ngi saxal loolu la walal mutalaqaati ñaal na soxna yiñ fase nag mataawun yóbbal boo xam ne danañ leen ko jox bil ma'ruf ci njëkk mooy kem li nga xam ne moo jàppandi caaje fase ji xaqan yàlla waral naag waral loolu de xalal muttaqiina ci way ragal yàlla ne képp ko fase jigéen nag na nga am loo ko jox mu yóbbaale de kadaalika naka noonee comme ni nga xam ne lañ leen bérélee xattab jigéen ñi de yóbbaale lay bérélee laaw yàlla lakkum ñee leen ayaati ay kaateefam laa laakum ndax yéen tànqiloona ngeen mën a xelu de tamay ngeen setta dal alquran ba mën koo dégg de alam tara man a qawloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lillazina jëm ci gaa ñi nga xam ne xaraju génnoon nañ min diyaarihim seeni kër boobu ñoom ulufun ay junne lañ ñene ñenenti junne lañ ñene juróom-ñetti junni ñene fukki junni ñene fanweeri junni ñene ñeen fukki junni ñene juróom-ñaar fukki junni ci personne ñoom ñoo génnoon seen dëkk lu waral ñu génn nag xasaral mawte ngi ragal dee ndax booba am mbas moo wàcc ca dëkk ba ñu daal di ragal mbas ma laa leen ngir ñi dee ñii daw dee nag daal di génn ci bani Israël ñoom ñooñu ñoo leen nit yi yonent yàlla Hisqiil ñu daal di génn nag mat nañ juróom-ñaar fukki junni ci personne ci leen ci riwaaya ñu génn ba ci biti rek fa qaala daal di wax law ñee leen alaaw yàlla na leen muutu dee leen ñoom ñëpp ñu daal di dee te pourtant dee lañ doon daw yàlla moom xam foo jëm su ma ahyaahum topp yàlla daal di leen dundalaat gannaaw bu ñu amee ñetti fan nag seen yonentu boobu di Hisqiil di ñaan yàlla rek di tarax loolu yàlla ngir na leen yàlla dekkil ba yàlla dekkil leen gannaaw buñ dekkee it dundaat nañ ab diir ci jamono waaye njeexiti dee mosta dañ di nekk ci ñoom duñ fal mel na malaan lu mel na malaan mu mujj na rek mel ni càngaa ci ñoom ànd ak xet goo xam ne xet gu salte la xet gu naqadi la loola nag dañut ba léegi nekk di colaar yoxóor mooy mën fa yëlee ngeen gis ci loola la bàyyi ko njeexiti dee yooyu nekk ci ñoom loola waral sharia xaraamal na bu mbas wàccee ci dëkk bu kenn génn dëkk ba di dem ci beneen dëkk ndax boo génnee rek xamat na nga amee jàngoro ja te nga koy tasaara ban du ko yëpp ñeneen ñoo xam ne ñoom jàngoro jooju wàccut ci ñoom looloo waral mbas bu wàccee ci dëkk waa dëkk bi yëpp dañ toog ci dëkk ba képp koo ca xam ne yàlla musal na la ca nga sant yàlla ku ci yàlla jotulit nga dellu ci yàlla rek de na laa naka yàlla la soo fadlin barama ngëneel la ala naasi ci nit ñi de yàlla ku xam ngëneel la ci doomu aadama yi de walaakin waaye ak sara naasi gën a bëri ci yéen Makka laa yashkuruuna ñoom duñ sant yàlla ñoom loo waral yàlla nag tudd xibaarab gaa ñu de nga xam ne génn ni yàlla na leen dee leen ñu dee yàlla nga koy tudd ngir bëgg ko bungee jullit yi ci toolam xare ndax yàlla farataal na ci jullit yi ñu geer ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla digle na jihaad bakkan ak doomu aadama lu bañ dee la lu ragal dee la itam looloo waral yàlla tudd ci bi la nettali ko ngir mboolem way jihaad yépp xam ne ku lànk na jihaatoo ngir ragal dee it yàlla moom mën na laa fekk fa nga nekk ray la loola nag bi mu wàccee encouragé na jullit yëpp ba ñëpp tax ñu takk seeni fit nangoo dem jihaati di yàkkamte sax di dee ci jihaat ngir lu yàlla di digle ci koo xam ne dee na ci jihaat teraanga yu koy xaar yëpp looloo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay saabaam yëpp daan ànd ak moom daan dem guerre kenn ci ñoom daawul xéeni ñib si ku laan dem rek yaa ngi laan ñaan yàlla pour yàlla dese la ca guerre ba looloo waral képp kuñ mos a songu daal nañ la
ndax di xeex ak koo xam ne moom bëggut a dee te yow may xeex yow yaa ngi ne ngéej a dee yéen ñaar seen xeex mukk du xem waqaatilu sama borom na ngeen xeex fi sabilillahi ci yoon yàlla ngir kawel diineem wa'lamu na ngeen xam ne ana laa rak yàlla samiun aji dégg la ñeel seen wax waaye alimun aji xam leen ñeel seeni jëf te daanan ko fay man dalladi yuqridu llaaha qardan hasanan sama borom a ngi suubu nag di wax ne ana kan mooy lebal yàlla yàlla daal di ko fay koo xam ne fay gu lëw la fay daañu fu lëw a daa fan kasira fay ga nag ma ngay dalee ci fukk dam ba ci juróom-ñaar comme ni nga xam ne ni la xal si dikki maam Basiru de moom dégg naa bu daan maam Bas bu daan tafsir bu na ñamaas la na buntu sarawa ngoog maam Basiru bàyyi moom lay tooñ naa daal bu daan tafsir moom buntu sara xam ya daana bëri sama borom ci mat ak ngëneelam ak sonneegum sonnee ci mbitam miskiin looloo waral mu tuddee sarax bi nga xam ne yaa ngi koy joxe ngir jëmmi yàlla mu tuddee ko xarb muy lepp ndax doomu aadama bu ñëwee ci yow sàkk ci yow xalal pour nga may ko may ma nàngam nga yëkkati la nga koy may jox ko su boobaa yow mu ko maye moom dootoo yaakaar la nga maye dellu si yow xam nga ne maye nga ko dem na waaye bu ñëwee ci yow na la lebal ma nag dana la wittu hóor wala da nga yaakaar ne lii mu lay leb lu muy delloo si la yaa nga toog di ci sin waaw su boobaa nag yàlla jël nag li ngay joxe ngir yàlla tuddee ko xarb ak leb ngir nga am kóolite ne da nga daje ak fay ak yàlla ala kulli haal fay gaag lay xaar dana dellu si ci yow ci mat ak ñëwentug yàlla ñëwal miskin ci la yàlla wàccee boppam palaasab miskin moom yàlla ci boppam rot na ci hadis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla dana taxawal jaam yowmal qiyaam ci kanamam mu ne ko yow sama jaam lan moo tax ma feebar te seet si woom ah loolu mbot mu rëy yow sama jaam lan moo tax ma yalwaan la ñam pour lekk te leeloo ma yow sama jaam lan moo tax ma yalwaan la ndox pour naan te nandaloo ma bi loolu amee jaam bi daal dina ko yow sama bopp nooy xoppee ma lay seet si te yow yaa yàlla mbindee fi mu ne ko sama jaam diw dafa feebaroon waaw bu fekkoon na dem nga seeti ko mel na ni maa xopp nga seet seen waaw waral seeti ko xopp baax mu ne ko yow yàlla lu ma lay lexelee te yow yaa yàlla mbindee fi mu ne ko sama daam jiw xiifoon na ñëw ci yow di sàkk lu mu lekk leeloo ko soo ko lexaloon bu ko noon mel na ni man yàlla nga ne mu ne yow yàlla nu ma lay naandalee te yaa yàlla mbindee fi mu ne ko sama jaam diw maroon na soo ko joxoon mu naan mel na ni man nga jox ma naan Mawlana Cheikh Ibrahima ne xoolal rek miskin bu xeebu bii taxaw ci kanam yàlla subhaanahu wa taala yàlla def boppam mu mel ni mooy miskin bi xoolal miskin bu xeebu bii taxaw ci sa bintu néeg di yalwaan te ëllëg ca kanam yàlla yàlla dana la ko hisaab fay la su boobaa nag xoolal sa poos xoolal sa néeg loo am jël ko jox ndax ma ngi lay xaar nit ki nag xam soxla nga may ko maam yëkkati may nit ki
ak lebal ko maanaam may gi moo gën a neex ci moom waaye lebal ko nag moo ëpp tiyaaba ci yow ngay jox loolu lu doy waar yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam guddi gi nga xam ne mooy laylatul isra wal mi'raj bi mu yéegee ànd ak Jibril ba ci buntu aljana fekk nañu bind ci buntu aljana as-sadaqatu bi asri amsaaliha wal qardu bi samaniya ashr sarax ku ko def danañ la fay fukki yoon te la nga sarax waaye ku lebal nit danañ la fay fukk ak juróom-ñett yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne Jibril lii moom xéeme nit ki joxe ngir jëmmi yàlla dafa maye moom yaakaarul mu dellu ci moom kii moom dafa lebal di yaakaar ñu fay ko ba pare mu ëpp tiyaab Jibril na ko waaw doomu aadama léeg-léeg nga may ko lu mu soxla wut bi léeg-léeg nga may nit koo xam ne amul xaajo sax galam ko may benn may nga ko te fekk moo la ëppali wala maye nga ko te fekk mama yi nga koy may booba soxla wu ko yooyu yëpp dafay am mu ne ko waaye lépp jëmm moom bu jugee ba ñëw ne la lebal ma rek dafa am soxla su fade soo xam ne moo ko puus ba mu ñëw ci yàlla waaw looloo waral nit du leb te du ne soxla ko ko sonal ba mu jug looloo waral fay ak lebal nit ki gën a màgg fay ak màgg xeet wi na di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wàccee na ci ñoom man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha ku def dara ba baax yàlla fay la fukkam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yow sama borom dollil sama xeet yaa rabbi siddi ummati yàlla daal di wàccee masalu lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallahu waasi'un aliim muy ne ku defal yàlla benn rek mu fay la juróom-ñaari téeméer comme ni nga ko xas si jàng si suba incha allah bi yàlla waxee loolu na ku joxe benn léegi mu fay la juróom-ñaari téeméer yonent bi ne yaa rabbi siddi ummati dolli sama xeet yàlla wàccee nag laay ji man ta la si yuqridu llaha qardan hasanan fa yudaa'ifuhu lahu adaa'afan kasiira nag moom mën naa dem ba ëpp juróom-ñaari téeméer ndax lu bëri ma yàlla waaye bu loolu amee taxul yonent bi bàyyi na yaa rabbi siddi ummati dolli sama xeet yàlla wàccee innamaa yuwaffa as-saabiruuna ajrahum bi ghayri hisaab muñ kat daa leen fay loo xam ne kenn mënta xam kem xamut daya daal fay bu xamut daya foofee nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne radiitu billaahi rabban dëgg gërëm naa yàlla sama borom waaw soo borom ne man dalla bi ana kande kaaka yuqridu may lebal laa yàlla xardan ak leb xasanan gu rafet ana kan may lebal yàlla leb gu rafet koy daaye fu yàlla daal ko fulal loo ñeel ko adaafan ay ful kasiiratan yu bëri kan mooy lebal yàlla waaye yàlla fulal ko lu bëree bëri walaaw yàlla nag yàq bi du mooy ngëpp wërsëg mooy ay xatal ñeel ko ko soob waya bisutu waaye mooy tàllal wërsëg it ñeel ko ko soob dañu yàlla tàllal wërsëg waxtur joxoona ngeen dellu yéen ñëpp da ngeen dellu yéen ñëpp ilay jëm ci yàlla ci yawmal qiyaam mu dekk leen mbugal ñu war a mbugal yool ñu war a yool alam tara sama borom na mën a xooloo yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ilal ma lay jëm ci mbooloo ma min bani israila ci giir israila min bani Musa gannaaw Musa laawa gannaaw yonent yàlla Musa mbooloo mu bokk ci bani israil xalaat rek mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla yónni woon ci ñoom yonent yàlla Samwi est-ce que xaaloo jamono jañu waxee dina bii ñeel yonent bi nga xam ne moom la yàlla yónni ci ñoom dina bii ñeel yonent bi nga xam ne loo ñeele de naka ibaas yabalal lanaa ñeel ñu malikan góor ibaas may sampar rek lanaa ñeel ñu malikan góor nu qaatilu boo xam ne danañu xeex
ànd ak moom fi sabilillah ci yoonu yàlla rek xaala yonent yàlla Samuyil na leen hal asiitum xamal ne yéen kat in kutiba nam farataaleef na alaykum ci yéen alqitaalu xeex allaa tuqaatilu ba ngeen bañ a xeex de ndax bakkan lu sib dee la xaaloo ñu ne wamaa lanaa lana ñu ñeel allaa nuqaatila ba duñ xeex fi sabilillah ci yoonu yàlla waqad uxrijnaa te génneef nañ ñu min diyaarinaa suñuy kër wa abnaa'inaa ñu nag suñuy doom yëpp génnee nañu suñuy kër min diyaarinaa suñuy kër wa abnaa'inaa ak suñuy doom wala tàqale nañu ak suñu njaboot génnee nañu suñuy kër génnee ñu suñ biit ak njaboot kon kay waxtu woo xamee ne yàlla farataal na si ñun xeex danañ xeex de falamaa kutiba ba nga xamee ne farataaleef na alayhim ci ñoom alqitaalu xeex te walaw ñu dëddu ngir ragal ilaa qaliilan lu ñu néew minum ci ñoom rek ñoo nangoo dem xeex de waaye ñu ci des ñëpp lànk nañ waaye walaahu yàlla xalimun aji xam la mu bi zaalimiina ci way tooñ yooyu nga xam ne ñoo la yàlla mu sampal leen buur ba mu samp ko ñu lànk na duñ xeexi ñu néew ñooña nag ñooy ñi nga xam ne ñoom rek la Taaluta waxoon ne leen ku naanut ci dix gi ci man nga bakk waaye ku ca naan bokkoo ci man ña ca naanut rek ñoom ñooña la wala ñu xem ci benn tànkin te dama ñëw ci kanam waqaala daa di wax nag lawum ñeel leen nabi seen yonent ba ne leen inna laa naka yàlla kat xad baasa samp na wala yabal na lakkum ñeel leen Taaluta malikan mu nekk di buur léegi daal Taaluta mooy seen buur ñeena bëggoon yàlla sampal leen buur boo xam ne da ngeen ànd ak moom di xeexi yàlla samp na Taaluta def ko muy seen buur xaaloo ñu ne am ne yakunu naka lay nekkee kat loo ñeel Taaluta almulku nguur xale naa ci ñun wanoonu te ñun axaq ñoo gën a yeey bil mulku ci nguur mi ni ci Taaluta ñun daal ñoo gën a yeey nekk buur Taaluta loolu nag mooy xaadaab doomu aadama du nag mukk ngëneelal mboromam ñu ne Taaluta yellut mooy nekk buur ndax Taaluta bokkut ci sët yi nga xam ne bokkut ci famille bi nga xam ne danañu nekk ay buur bokkut ci famille bi nga xam ne it danañu nekk ay yónnent ndax Taaluta benn wuude la woon boo xam ne daf daan liggéey ci der yi ñu ne déedéet benn sàmm la woon bokk doon ci sëti Yahuda te Yahuda bokk doon ci sëti Yahuda bokk doon ci sëti Rawbiin te Yahuda ak Rawbiin ñoom seeni sët ñooy xamee nu buwatu ñooy xamee itam ak nguur ndax sëti Yahuda ñoom ñooy ahlu nu buwatu sëtu Rawbiin nag ñoom ñooy ahlu mamlaka sëti Rawbiin ñoom ñooy ñoñ nguur sëti Yahuda ñoom ñooy ñoñ nu buwatu ñoom nag foofu lañ doon séntu seen yonent bi di Samuyil tànn foofa ci ñoom buur waaye nag yàlla mooy tànn te yàlla moom bii tànn ku ko soob rek lay tànn yàlla moo tànn Taaluta nag mu nekk benn wuude wala mu nekk benn sàmm mu tànn ko nekk muy buur ba nga defee nag xaaloo ñu ne am na yakunu naka lay nekkee loo ñeel Taaluta almulku nguur xaale naa ci ñun ba noonu ñun ko ñoo gën a yeey bin mulku ci nguur mi ne ci Taaluta rek wala mu ta joxee fu Taaluta saatan ak yaatu minal maale ci xalal moom yàgg naa dominer jamono Taaluta joxuñ ko dara xamut benn xalal kon nag Taaluta moomu la warte nekk buur xaala seen yonent bi ne leen na laa naka yàlla daal istafaa moo tànn Taaluta xalukum ci yéen def ko muy buur wasaado yàlla dolli na ko bastatan ci yaatu fileen mi ci xam-xam wal gis mi ak jëmm ndax moom yaa ba ko yàlla tànnee rek la ko def mu ëpp xam-xam te ñoom waaye jëmmam ci nit nekk jëmm joo xam ne ju mat ji nit la nekk ko mat nit moo gën a rafet ci ñoom itam moo leen ëpp bind ñoom ñëpp de yi walaa yàlla nag yuuti mooy jox mun koo nguuram man yashaa ko ko soob te ay jaamam te soob na yàlla mu jox ko Taaluta walaa yàlla kat waa su woon aji yaatu la ji ngëneel alimun aji xam la ci ku ko yaa mu jox ko de waqaala daade wax nag ñu daade nag wax ki nga xam ne mooy seen yonent ba na ko nag bu fekkee ne Taaluta moom nga tànn def ko muy buur ne yàlla moom la tànn nañu indil preuve bay tegtale nag moom mooy buur waqaala daa de wax lawum ñee leen bi seen yonent ba ina ayata mulki yi
naka tegtal ak nguur ak Taaluuta an yatiyakum mooy mu indi leen ak taabuutu aw waxande woo xam ne fii nekk na ca sakiinatun dal ak seen xol ngeen mën a nangu ne mooy buur min rabbikum gu baa ko seen borom wa baqiyatun ak ndesi tànca maa taraka ci li nga xam ne bàyyi na ko alu Muusa alu Muusa ñoñ Muusa lay firi waaye mu ngi ci namm Muusa rek ndax Muusa dafa yóbbaale famille ba yëppule waaye alu Haaruna ak Haaruna itam alu Haaruna mooy itam Haaruna rek li ci namm waaye mooy ñoñ Haaruna lay firi nag luy tegtal ci ne moom Taaluuta yàllaa ko yónni dana leen indil aw waxande woo xam ne anbiyaa u yàlla yi ñoo ko daan amee waxande woowu mooy waxande wu yàlla wu aadama wàccee woon bayoo ko asamaan waxande woowu boo ko ubbee mboolem jëmmi yónentu yàlla yépp ñang leen ta nataal ci biir waxande woowu nag doon nañ ko donnante mu ñëw ba ci yónentu yàlla Muusa saa woo xamee ne doon na dem jihaad waxande woowu la laan xandat ci sababi waxande woowu le ci la laan ko yàlla di mayoo ndam ci kaw mboolem xamaale xatu yooyu le te barke waxande wi gannaaw loolu nag xamaale xatu yooyu bi nga xamee ne not nañ Muusa nag ci leen jëlee waxande woowu le ci yónentu yàlla Muusa ñoom itam ñu daan jël waxande wi daan ci dimbali ko ci seenu noon bi laan xeexi loola it moo laa leen may ndam ci képp koo xam ne jàkkaarloo nañ ak moom waxande woowu nag daluk seeni xel ma nga ca bu ko Taaluuta indi rek na ngeen xam ne yàllaa ko samp buur ndeseti yooyu yonent yàlla Muusa amee woon ak Haaruna it ma nga ca ndax ñaari daal li Muusa ya ci yàlla fi mu koy wax naan ko faxlaa na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa ñaari daal di Muusa yooyu maa nga ci biir waxande wa xetu Muusa wu mu daan sànni mais soppeeku jaaritam maa nga ci biir waxande wa kaalaak Haaruna ga moom it ma nga ci biir waxande wa am na dogit ci lem bi nga xam ne daana wàcc ci asamaan lem gaa ci ker ga daan wàcc ci asamaan ñu daan ko lekk am na dogit lu nekk ci biir waxande wa naka noonu xaal waaye yonent yàlla Muusa yi yàlla bindoon Tawraat joxoon ko te ba mu ñëwee fekk aw nitam di jàmm nagu Muusa saabiri yoo mu sànni xaal yooyu ci suuf ñu damm def ay tojiti xaal yooyu xam na yu nekk ci biir waxande wa yooyu yëpp nag ña ngi ko dajale ci biir waxande wa te xamaari xëtu yooyu ñoo ko nangoon gannaaw bu ñettee yonent yàlla Muusa sama baram nag ne waqaala daal di wax loolu ñu leen ne bii seen yonent ba song wi na la ina aayata mulki yi naka tegtala nguur ak Taaluuta an ya'tiyakum mooy mu indi leen ak taabuut a waxande waa xam ne fii nekk na ca sakiinatun dal ak seen xol rek ci ne yàllaa ko samp buur min rabbikum ko baa ko seen baram wa baqiyatun ndesi tànca mi maa taraka ci lenn ci li nga xam ne bàyyi na ko alu Muusa wa ala Haaruna ak Haaruna tahmilu dana yeen waxande woowu al malaa'ikatu malaaka yi de waxtu wu ngeen gisee malaaka yi xen waxande wi indi ko ba ci loxoy Taaluuta jox ko rek na ngeen xam ne kon yàllaa ko samp buur inna fi zaalika naka nekk na ci loolu le laayatan kaatee lakkum ñee leen bi tekki leen nguur ak Taaluuta in kuntum bu fekkee nekk ngeen mu'miniina di way gëm ne bu yàlla sa farataale ci yéen xeex da ngeen xeex rek na ngeen gëm loolu gannaaw loolu nag ñoom jàkkaarloo nañ ak seen i bët malaaka yi xenu li nga xam ne mooy waxande woowule ci diggante asamaan ak suuf ñuy xool ba malaaka yi teg ko ci loxool ki nga xam ne mooy Taaluuta ñu daal di nangu nag ñun ñëpp daal di saxal nguur ak Taaluuta ñu soog a nangu nag daal di fogo yi ñun ñëpp nag jëm ci jihaad ñu tànn nag seen ndaw yi bàyyi fa mag ñi ndaw yi tànn nañ fa lu mat juróom-ñaar fukki junne ci personne ngir ñu mën a dem xeexi jeeg ki nga xam ne mooy Jaaluuta waaye falamaa fasala ba nga xamee ne génn na Taaluuta bil junuudi ànd ak lëlëm xaala daa di wax moom Taaluuta ne leen dina laa naka yàlla kat mubtaliikum aji nattu si leen bi naharin ci déx yàlla daa la nattu ci ak déx de
ngir na xam kuy topp ci yéen ak ku mooy yàlla dex googu ma nga fee ci diggante Ordun ak Palestine mu ne la nag faman shariba képp koo xam ne dafa naan minu ci dex googule wala sa nekkul mi nii di bokk ci man de su boobaa bokkutut ci sama mbooloo wa man lam yak amu ku ci mësut nag fee noo nag moom mi nii ci sama mbooloo la bokk laa ma ne xarafa lu may koo xam ne dafa tànk xarfatan wennaw tànk rek ci loxoom ngir tooyal buloom bi yëdd yi ci loxoom su boobaa kooku moom teewut ci man la bokk ñi nga xam ne dañoo xem ci wenn tànkin woowa tànkin wa mànd na leen màndal na seeni daaba naka noonu ne lépp luñ soxla ci ndox rek tànkin woowa matee na leen ko rey waaye nag fa sharibu ñoom daal naan nañ minu ci dex góobale naan nañ ba mand ca dex ga ñoom ñi nga xam ne xamuñ ci li nga xam ne ma ba taalu ta wax de ñooñu nag daal di génn mbooloo moomu laaka leen lu may ñu néew rek minum ci ñoom ñoo xem ci wennaw tànkin xam ci ñañ ñoo xam ne naanuñu wala maa jaawaso ñi nga xam ne ñoo naanuñ ca te itam ak ñi nga xam ne xem nañ ci wenn tànkin biñ leen xoolee mat nañ ñetti téeméer ak fukk ak ñett loolu mooy limab waa Badar itam mooy limab yonent yi itam wala maa jaawaso ba nga xamee ne jéggi na ko nag moom Taaluta jéggi na dex ga huwa moom Taaluta wala siina ak ñi nga xam ne amunu gëm nañ foofu it am na ab caw-caw ci nëw wala maa jaawaso huwa damiru muttasil waxtu woo xamee na yaa ngi ci bëgg a xattif rek fokk mu nekk damiru munfasil loolu la ko Ibnu Malik jàngale rek wala maa jaawaso boo googale mooy huwa gi waaye nag biñ ci bëggee xattif li nga xam ne mooy wala siina rek fokk huwa gi dana nekk damiru munfasil de wala maa jaawaso ba nga xamee ne jéggi na ko moom Taaluta jéggi na def ga ko moom Taaluta wala seen ak ñi nga xam ne amanu ñoo gëm moo ànd ak moom xaaloo ñu daal di wax ngir tappet na laa taaxata déet kartan kat lanaa dañu ñeel yow ma tey bi Jaaluta ci Jaaluta mii de wa junuudi ak lëlëm bi biñ jàkkaarle ak Jaaluta ak lëlëm mbooloo moom xandat na màgg toll ak seen arme ya ak seen ngàndaaya na màgg yem ñu ne ñun daal duñu am kattan mukk ci xeex ak ki nga xam ne mooy Jaaluta de waaye xaala daal di wax allazina gaa ñi nga xam ne yazunnuuna ñoom danañu hóolu ne annahum na ko ñoom mulaaqullaahi waaye dajee la ñoo ngeneelal yàlla waaye dajee la ñoo ndimbalal yàlla ñoom ñoo wax ne kam min fi'atin bëri na kuréel goo xam ne xalilatin aji néew la xalabat not na fi'atan kuréel kasiiratan bu bëri biiznillaahi ci nameel ak yàlla bëri na mbooloo mu tuut dana not mbooloo mu bëri ci nameel ak yàlla ndax wallaahu yàlla kat maa saabiriina ànd naag way muñi de ci ndimbalam ak ci xettalim wala maa barasu ba nga xamee ne liwaatoo nañ li Jaaluta ñeel Jaaluta wala maa barasu ba nga xamee ne génne nañ bon li Jaaluta jëm ci Jaaluta wa junuudi ak lëlëm xaaloo ñu ne rabbana yow sunu borom afriq yàlla nga sotti xaale naa ci ñun sabran muñ sottul ci ñun muñ goo xam ne danañ mën a dékk Jaaluta mi ak lëlëm bi wa sabbit yàlla nga saxal ak daa mën a suñuy ndëggu ci jihaad ak sàkku sa ngërëm wan sur naa yàlla nga ñu dimbale alal xawmi ci nit al kaafiri na ñara way wedd yàlla ne te mooy Jaaluta ak ci lëlëm waaye xolal rek biñ ñaanee loolu ne yàlla daal di nangu ñaan yooyu xaasa muuhum ñu daal di leen dàqare ñoom ñëpp ñu dàq leen damm leen ray ci ñoom ñu bëri écrasé leen bi islaahi ci namee la yàlla ye waqata la daal di rey Daawuda nag Jaaluta ci njàmbaaram moom Daawuda ci la daal di sànni rek Jaaluta mu daal di dee wa ataawu daal di jox ko nag moom wa ataawu daal di jox Daawuda allahu yàlla almulku nguur yàlla daal di jox Daawuda mu nguur nag ndax gannaaw boo xamee ne Taaluta gaañu na Daawuda mooy ki nga xam ne moo donnu ki nga xam ne mooy Taaluta ndax moom moo rey Jaaluta wa ataawu daal di ko jox allahu yàlla almulku nguur moom Daawuda wal hikmata ak xam-xamu nubuwa booba ci jamono yooyu nubuwatu ak mulku daaw dajee mukk da ngay nekk ab yonentu rek te doo nekk buur wala nga nekk buur te doo nekk yonentu waaye mu nga dalee ci Daawuda mu nekk yonentu ba nopp waaye daal di nekk benn buur de loola nag
mooy lu njëkk a am ci bani Israël Daawuda ko njëkk a daje ndax gannaaw ba Samuel génne àddina moom la yàlla def mu di yónnentu gannaaw boo xamee ne Taaluta génne àddina moom la yàlla def mu di buur mu doon Daawuda ca nguur ga doon itam nga xam ne mooy Samuel ca nubuwatam ga waaw Daawuda da ko yow laaw yàlla almal ko nguur de wal hikmata ak nubuwatu waa la moo yàlla xamal ko moom Daawuda mi maa yashaa'u ci lépp lu ko soob ci loo xam ne bëgg na koo xamal ne lu mel ni liggéey mbubu koŋ yàlla xamal na ko wa alanaa lahul hadiida an i'mal saabiqaatin wa qaddir fi sardi loolu la yàlla wax ci alquran mu nekk nag moom Daawuda di koo xam ne ku baax loon ku mënoon a jaamu yàlla waaye nag daana dund ci baytu naan benn bés ñaari malaaka daa di romb ko menn malaaka mi daa di ne yow ndax xam nga kile munu ko kii da xam naa ko Daawuda la ñu ne ko baax la de dara duwul si këm lu may na daal moom baytu naan rek ca lay lekk nanguuta liggéey loola nag mitti ko lool ba jig dayo mu ne yow yàlla dama bëgg nga tànnal ma micc moo xam ne danaa ko méccoo yàlla daal di nooyalal ko weñ boo xamee ne tëgg mu ngi tëgg ab bool wala muy tëgg dara ci weñ fokk mu taal sawara daal di jël weñ gi dugal ko ci biir ba safara sa nooyal ko mu soog koo mën a lem waaye Daawuda yàlla fa ko nooyalal weñ mu mel ni sungu si tooy ci ay loxoom ni mu ko bëgg a lemee rek ne la koy lemee ni mu ko bëgg a tasaare ne la koy tasaare mu ci liggéey ay mbubu koŋ di ci liggéey ay baggaan di ci liggéey ay bool mooy ku njëkk a sos méccam tëgg ci kaw suuf bëri na mécc yooyu ñu ngi cee xeet doomu aadama waaye mécc kenn du ci xeewee doomu aadama ndax Daawuda ab tëgg la woon mooy ku daan méccoo méccam tëgg yonentu yàlla Loot nekkoon na xarkatab matt yonentu yàlla Muusa ab sàmm la woon yonentu yàlla Muhammad sax sàmm na sama baram na nag walaw laa difaa'ullaahi bu duutoon ak jañ ak yàlla annaasa nit ñi ba'dahum jañee ñenn ña bi ba'din te ñenn ña la fasadati konoon yàqu al ardu suuf bu fekkoon ne nit ñi kenn régulut sa morom lu may ñun ñëpp rek ñoo ànd maase ci am fit bu ko doon àddina bi yëpp dana yàqulee waaye yàlla nag mooy jël ñenn ci nit ñi xaaree ko ñenn ñi looloo waral boo ñëwee ci suuf da nga fi fekk réew moo dem rek da nga fa fekk militaire ña nga fa nga fekk fa police ma nga fa nga fekk fa gendarmerie ma nga fa tribunal yaa nga fa waaye koso yaa nga fa yooyee nag dara tax nit ñi di ragal ba lu bëri duñ ko def waaye bu fekkoon ne yooyu yëpp yàlla samput ko ci kaw suuf lu may bay doomu aadama rek seen fii di ñu maase ci loolu bu ko doon suuf si dana yàqule wala laa difaa'ullaahi naasa wala laa difaa'ullaahi bu dul doon ak jañ ak nit ñi jañ ak yàlla ak naasa nit ñi ba doom ñenn ci ñoom bi ba den te ñenn ña ngir ñenn ña ragal ñenn ñi ba doon def tojaange yi la fasadati ko doon yàqu al ardu suuf de walaakin Allah waaye lu fi nekk yàlla de suuf fatlin borom a ngëneel la alal aalamiina ci mbindeef yi looloo waral mu fab ñenn ñi jox leen ay garaat ba nga xam ne ñenn ñi day leen ragal duñ ñemee def yenn yi de ndax doomu aadama xam na ne bu sàccee la ko cay fekk bu reyee nit la ko cay fekk naka noonu bu laalee borog la ko cay fekk génn njubbi di way def rek yoona nga taxaw di lay xaar loola dana tax nag doomu aadama bi di moytu lu bëri waaye bu doo doona loolu suuf si dana yàqu jaay mool yàlla de cil ka yële aaya nga xam ne mooy aaya alquran yële ayatulaahi mooy kaatu fi yàlla yi de nga xam ne yàlla wàccee na ko de nag lu ñu ngi koy jàngatal alayka ci yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil haqq ci njàngte dëgg mu ñëw di dëggal lépp lu ko jiitoo wa innaka naka yow yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la minal mursaliina yaa ngi bokk ci ñu yónni ñi yow daal yàlla la yónni te yàlla nga gëñ ci yonent yi nga bokk kon nag ku dàq si risaalati ba mu la naqadi yow xootal rek ku nar a gëm dana gëm ku nar a jariñu dana jariñu waaye bés dana ñëw yowmal qiyaam nag yàlla dana dajale jaam yëpp way njëkk ak way mujj kenn ku nekk yàlla dana la seedaloo la waaye defoon rek yàlla dana la ci xisaab bu fekkee ne sa xisaab ga lu yiw la yàlla fay la yiw bu fekkee ne sa xisaab ga lu ñaaw la yàlla fay la safaan rek de ween charran fa charrun ween xayran fa xayrun sadaqallaahu l-aziim yàlla may dégg ak topp dama ñu jàmm